jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñi suivre Grand Théâtre TV nuyu nañ leen ziar leen comme niñ ko defee chaque jour rek di leen toppal ndaanaan yi champion yi bokk si làmb moo waral tey ñëw fi nga xam ne mooy Thiaroye Géej seet si koo xamante ne bii monument la si Thiaroye muy suñu papa Khadim Ndiaye ñu fas yéene waxtaan ak moom ci biir làmb tolluwaayu làmb ak carrière am ci biir làmb lépp ci Grand Théâtre TV kon Mame Diarra dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi sëñ Khadim maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñaanal leen fañ jëm dàqal leen fi ñu jóge di sant Serigne Touba Khadim Rassoul di sant sëñ Mountakha mi nga xamante ni moo taxawaayu sëñ Touba di ko sant yàlla guddal fanam te may ko wér di sant sëñ Bass Abdou Khadre di sant sëñ Modou Habib Mbacké mi nga xamante ni mooy suñu buntu ci Serigne Touba xalifa Daaru Rahman di sant njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp di leen sant yéen waa Grand Théâtre ci waa yéen ci seet si bi ngeen ma seet si tey ci sama seet muy Thiaroye nga bëree nekk ci làmb def ci làmb lu ne ba tollu fii tey ci biir làmb nga gis làmb ni muy doxee loolu ñu ciy wax. waaw li ma ciy wax rek dafa am benn entre parenthèse bu ma bëggoon a dugal bu ndaw rek muy dama dégg benn oustaz di wax ci Serigne Touba te li mu wax yëpp day kàcc xam nga boo demee ba doon kilifa di fen toog ci lu mel ni télé wala média di wax ci koo xamante ni wàllu yàlla la liggéeyal yàlla rek ko taxoon a jóg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga toog naan tubaab bee ko doon wax woril xam nga ni xaw ma nan la sant di jaañ xaw ma nan mais fen nga waxoo dëgg man Khadim Ndiaye man maa ko wax waxoo dëgg. ba day soob fen dafa fen soobu day fen. barke Serigne Touba Mbacké da ngay fen te sa wax yii ngay wax nag. boo ko arrêté wul di ko jëm ci sëñ bi. billaahi wallaahi tallaahi xam nga képp kuy muri rek am nga taalibe am nga yar. tey déglu waxu sëñ bi. mais ñun xam nañ fi mu dëkk bu baax. mais lii mu wax nii waxu yemale ko sax ci sëñ Touba dana maam El Hadj Malick xam nga Baye Niass wax ci ñoom yi yéeme te ñooñu ay nitu yàlla lañ rawatina Serigne Touba. kooku oustaz day waaraate. ay oustaz la day waaraate gis naa ko mu sol koppate xam nga léegi moom. dóorkat yi dafa bëri dóor Sénégal moom boo bëggee am xaalis ñu la nga koy amee. léegi mu taxaw ne Serigne Touba tubaab yee ko envoyé teg si bu woor jotee ñoo koy wax wooral bu korité jotee ñoo koy wax koriteel mais yow yaa mën a wax lu dul dëgg xam nga. xam ne lii nag ñi koy seetaan mbooloo la adduna yëpp a koy seetaan kilifa yëpp a koy seetaan mais kon wóor na yàlla bu fekkoon ni kilifa yi duñ ko seetaan aw saaga laa jël teg ko ci sa der bi wax la lu ñaaw ndax li nga wax tegoo ko fenn kàcc nga ba ut ku lay kàccale waaw loolu laa ci bëggoon indi nag ak lu mën di xew rek même gis ñu sax image bi mais loolu tamit duñ ko rafetlu ndax suñu réew mi ñu nekk muy réew Sénégal kilifa yi dañ fay liggéey lu am solo muy sëñ Touba El Hadj Malick maam borom Touba maam Limaamu Laay maam Baye Niass ñu liggéey fi lu am solo kon buñ xool lu ko gën a yokk gën ko avancé la buñ xool loo xam te ne bi kat da koy yàq wala da ciy indi ay détails sew ndax sëñ yi dañ fi liggéey lu am solo. non réew mi sax léegi valeur yi mooy bëgg a yàqu. xam nga TikTok la xaw ma man bi ma ko xamee sax yàggul sama doom moo ma ko woon. xam nga yooyu yëpp ay Viber yëpp dama koy dégg rek. Viber bi ma koy dégg ventilateur laa ko tegoon wóor na yàlla. billaahi non Viber billaahi wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke ventilateur laa tegoon ni moom bu bees bu génn. moom lañ tuddee Viber rek xaw ma ay lan. nu koy yeneen Instagram yooyu yëpp. xam nga waaw yooyu yëpp ay Instagram nag moom moo gën a boobu bi ma ko déggee. xeetu easy laa ko yógoon boo xamante nga koy jënd moo teg ko ay. easy yi ñu wootee. waaw moom laa ko tegoon xam nga kon man yooyu xaw ma ci lu bëri. samay doom ñoo ma koy xamal rek. mais bi ñu ko tubaab bi defalee. mais léegi ñun Sénégal dañ ciy ëppal. ñu ngi ciy saagante. ñu ngi ciy yàqante ñu ngi ciy waxante lu ñaaw. ñu ngi ciy wax nit wax nañ ci as gor loo xamante lu ñaaw. xoola booy théâtre kat bi bërki démb booy bi théâtre. xale bu ndaw juum rek. nit ku ne da ngay juum. nit ku dul juum amul. te njëkkee waxu fi sax nag. yàlla rek moo dul juum. yàlla rek médecin bi day juum da koy jàng ba ne ar di opéré nit am lu mu ca fàtte juum. yàlla moo jagoowul juum nit nag bu fekkoon Sénégal duñ jéggalante comme ni ko suñu mag yu baax yi doon defee bu réeroo mosaan am dañuy dajee ci pénc ma ñu waxtaane ko bu mel ni dara mosul am. mais léegi bu réeroo amee rek ci biir famille yi sax gis nga ko génn dem yàq morom ma waxal ko lu ñaaw waxal ko lu bon te ki ngay waxal sa deret la. xam nga da nga koy waxal lu bon ba pare ne lu mugg sam néeg toog mais yàlla gëmul nelawul. dëgg la mais tamit comme réew mi moo toll foofu ndax jaarul tamit doomu aadama yi ku ci nekk loo def rek nga xool ci sa diggante sa borom ak sa diggante ak say nawle. mais waxuma ñetti fan yi bàmmeel sax dafa gudd. mais sa premier jour bi ngay fanaan ci sa biir bàmmeel boo xamoon la nga koy fekk billaahi wallaahi tallaahi lépp looy def di nga xoolaat yàlla jox ko cër yàlla man bañu ma nga def lu bon mais boo defee lu bon sax sa xel delluwaat ci yàlla.
xam nga tant que yaa ngi def noonu lu bon dina la jomb mais da ngay gis ku def lu bon tey ba pare suba ma ngi xalaat beneen bu bon bu mu def xam nga te réew mi li ko yàq mooy xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti ba ñu waxee loolu rek la réew mi yàqu mais boo liggéeyul xaalis noo koy lijjantee da ngay agressé wala nga sàcc wala nga dem ci ab sëriñ xool ko am xaalis ngay yeew ko di ko nuyu pour mu la jox xaalis loolu pour lan la nga di ko jox sa njaboot loolu war ngaa tiit sax war nañu xool liy defar réew mi ñu di ko wax toujours ñu ngi saaga Macky Sall président di ko waxal wax ju ñaaw te mu neex mu naqari nag mooy président xam nga mere géej du ko tere dóor yi ay jinax xam nga nañ jël yëpp delloo ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba xam nga xoolal Seydina Limaamu nga xam dafa ñëw borom aji boo daayalaay ñëw samp géej nar géej randul ma dëkk kooku mën ngaa wax ni du nitu yàlla kan la ko fi bàyyam def Serigne Touba ñëw julli ci géej gi ku sa man mi sama maam bu julli woon ci géej gi day diig maam yi keneen bu julli woon day diig kon li ko yàlla defal nañ ko kon nangul xam nga te bàyyi jalousie bi da ngay gis ku jigéen kii mën liggéeyam jaaram yi mën liggéeyam di caméra di dem ak a ñëw di liggéey bu guddee wàcc ñu ko ay mbokkam di ko tuumal naan kii am na fu mu jaaroon nag te deful dara dul liggéey buñ bàyyiwul yu bon yi ñuy def toujours duñ jóg ci ay tolof te réew mi nag dañ ko war a sangaat ni ñu ko war a sangaatee delluwaat ci yàlla ak yonent bi ak suñu nit ñu baax ñii xoolal sëñ Mountakha jëf jëm def démb réew mi daal jikko yi yàqu na man xaw ma bële yi amoon dañ koy bëgg a perte xaw ma addunaay bëgg a tukki sénégalais boo duggee saagante day waxante lu ñaaw yekkante lu ñaaw te loolu war dafay jeex nag xam nga dafay war a jeex ndax réew mi réew jàmm la xam nga te réew mi ku fi nar a indi ay barki Serigne Touba yaag sa njaboot doo ko fekk muy lu am solo Mame Diarra loolu entre parenthèse la woon dégg nga ci li mu wax ci réew mi tolluwaay réew mi ak tolluwaay dëkk bi kon nañ gën a tàppaat xol yi boolawaat xol yi bokkaat ndey bokku baay xam ne réew mi ay kilifa yu baax ñoo fi tëdd mais lamb ji Sadji na fan yii de. waaw lamb ji nag moom di nuyu ministre sport Matar Ba waaw moom laa waroon a njëkkee di ko nuyu Bira Sène muy président des CNG nga xam ni moom daa yokk waaye wàññiwul wax dëgg yàlla. mais nag Papa Khadim ñaar yi nga tudd sànq nii muy ministre Matar Ba ak Bira Sène temps nag ñi leen sànni ay xeer yu mat sëkk nag. man de dégguma ko wax dëgg yàlla xeer yu mel lan luñ def. ñu ne en tant que ministre des sports fi Sénégal toll ñu ngi jooy problème stade football. stade football ba ci stade lamb yi sax. déet ñun am nañu stade nag wax dëgg yàlla nag. lamb ji am na stade mais lamb ji dafay lu ci bëri gaa ngi koy jooy. waaw xam nga lépp mënta mat. même président gis nga ko mi ngi góorgóorlu. mais lépp mënta mat mais ni ma déggee daal ministre bi koro mu wax. waaw ñi ngi def ay jéego te moom ba mu fi nekkee ba léegi nag ci wàllu sport yi jëlaguñ ndaare ay final day egg final demi final wax dëgg yàlla muy basket beeg muy tuul kon moom jig nañu wax dëgg yàlla mais nag Sénégal moo mel noonu boo solee mbubb mu gudd sax ñu ne la bu gàttoon day rafet nga sol mbubb mu gàtt ñu ne la waaye mbubb mi rafetul bu guddoon lay rafet fii Sénégal moo mel noonu quoi mënoo def lépp xoolal suñu nit ñu baax yi comme ñoom la ñuy dem bay wax ci ñoom kon kay keneen koo xamante nitu àdduna nga ku yàlla jox responsabilité te Matar Ba man damay jàpp ni wàllu yu la barki sëñ Tuubaa Mbàkke mosoo dégg lu Matar Ba def ci lu ñaaw ba mu yore sport ba léegi pusoom la yor rek di ñaw man nag kenn fayu ma de damay liggéey di am sama xaalis ginaaru kenn nenu ma lu ma gis ci lu baax dama koy wax mais Matar Ba mention spéciale wax dëgg yàlla li ñu mën daal xam ni làmb ji daal jolli na mbër yaa ngi jot ñaari avance man mii di wax ak yow maa ngi pare jot ñaari avance bientôt Balla Gaye mi ngi ak ñetti avance Bombardier mi ngi pare jot ñaari avance même Gris Bordeaux même chose mais kon nag wax dëgg yàlla arène kii bi nu mu tëddi stadium bi jox nañu ko léegi waaw Iba Mar Diop joxaat nañu ko xeex na bañ joxaat ñu ko mais nag lu Sénégal yi bëggati nag foofu naa fa ñëw sa ñaari avance ñetti avance gars yi ne Bira Sène amul compétent pour jiite CNG gis nga loolu da nga koy dégg sax loolu fépp la yéen réseaux sociaux yi ngeen xam ni dafa xew léegi da ngay dégg ñu naan du ngeen ay journaliste dañu waxante dëgg rek ñëpp la ñuy sànni xeer mais Bira Sène ku ko xool xam ni kii yàgg ci làmb nekkoon ci ginnaaw Alioune Sarr bu xamul làmb kan mooy xam làmb CNG yomb naa jiite te dañ xam ne Bira Sène intellectuel la au niveau ba pare amateuru làmb la woon wax dëgg yàlla mi ngi doxal làmb ci lim mën wax dëgg yàlla gisaguma ko mu def benn faute wàññi nañ licence yi wàññi nañ kii yi nga xamante ni moo doon promoteurs yi kon li ñuy ñaan rek mooy yàlla defal ko jàmm defal ko mboolum jullit dañ bàyyi sànni xeer bi quoi réew mi daal boo déggee ñu ne Bira gars yi dañ ko dicté muy def mais nekkul moo jël dogalam wala initiative am di doxal mais déggoo président Gambie bi Adama Barrow bi mu jëlee réewam waxuñu ne Macky Sall moo koy coach waaw mi ngi noonu nag xam nga nit koo xamante ni moo yàgg ci fa nga ko wutu mais du ñàkk am loo xamante boo demee ba xam ni gisoon nga ko te gisoo fekk nga ko ba te gisoo ko woon mais am nga droit nga oo ko laaj ko sa xel mais gëm naa ni Bira Sène deful loolu sax moom mooy defal xelu boppam ak staff bi ko wër te Bira Sène nit ku dal la nag
luñ mënti wax ci moom nit ku dal la te fexe nañ ba làmb mi ngi yokku ndax àllarba léegi day am làmb kon loolu wax dëgg yàlla nag sëñ bi wax dëgg yàlla nag yéen itam ku yokkul da ngaa wàññi c'est que nag daanu suuf nag moom kon ñu ngi gis benn détail bu am seen diggante ak promoteurs yi ñu ne lay caution 1 million kuy dëgg da nga jox 1 million promoteurs yi ci bëri ànd nañu si ndax loolu tamit nekkul loo xam te ni balaa ma koy jël laaj na mu tegoog composant wu làmb waxtaan ak ñoom loolu c'est normal promoteur yi bu ñu fonto promoteur dafa am ay fenkat ak ay duulkat dañ gis nga promoteur yi ndaw yi da ci bëri ay duulkat ak ay fenkat di jaxase rek la ñuy def xam nga di dund ci deretu mbër yi rek barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ku mën da ngay def ni Gaston def ni Luc Nicolaï def xam nga fii jamono dañu toll ku mën nga def ku mënul nga ba mais nag xam loo xam te boo defee mais maslaa bi moo bëri ci réew mi léegi da ngay gis sax ñaari golo sax yu mer sax génn dañuy grève kor maa ngi dégg ay booy toog ba mu neex leen naan dañoo ragal gendarme yi kenn ñemeetu leen tey bu ab agresseur duggoon seen kër rey fa kenn ñaanuñu ko yàlla nga dem porte ci beneen gendarmerie ba pare na ragal loolu gendarmerie fuñ ko teg gendarmerie ak police dañ fi nekk pour aar ñu gis nga promoteur yu ndaw yi barki Sëñ Tuubaa bu ngeen moytuwul dinaa am ci ñoo xamante ni dinaa leen non xam nga lu tax ñoom dañu bëgg a yàq suñu làmb jaa ngi dox ñaari avancé nga dugg ñetti avancé nga dugg xanaa dañoo iñaane mbër yi ñi am na ci promoteur yoo xam ay mécanicien lañu woon mais ñi kaas am ñoo xam ne sax ay coxeur lañu woon ci promoteur yi ay coxeuru gaal ñi ngi ay coxeuru gaal amoon na ci ay promoteur yoo xam ne ay coxeuru gaal lañ buñ ma gis nga billahi bu ngeen ma taxee wax làmb jaa ngi dox ku ko nar a yàq di nga jëflante mais papa daf yaa nga amatul promoteur bu ndaw ndax soo xoolee ñu fi nekk mooy ay Idaali ñi ngi Fallou Ndiaye Sambay Fall ak ñi nga xam te ni mooy ñoom Jaxi non ñooñu nga tudd waaw ñooñu nga tudd ndax soo xoolee boo ci tànnee ñett waaw am na ci ñett ñoo xamante ñu baax la mais dama ne la promoteur yi li may wax lu leer la man du ma waxantu ginaaru kenn nenu ma benn promoteur fekk ma fii di ma joxel dépasse lu dul sama liggéey bee ci aéroport lu may wax sama digganteeg sama borom laa ciy seet ndax bis day ñëw damay layoo samay ndeyjoor samay jëf rek ma fay fekk waaw dama ne promoteur yi ñuy def ñoom am na ñoo xamante ni bi ñu yégee ni ministre mi ngi génn xaalis dañoo dem kompaloog ay mbër ne jox nañ leen avance te dañuy fen billahi am na ci làmb ji te yéen yëgu leen ko xam nga man dara mënumaa ump ci làmb lépp laa xam am na loo xamante bi ministre bi Matar Ba bi mu dee ba bëgg génne xaalis déggoon nga fi benn mbër boo xamante benn promoteur boo xam ne da doon classe ministre bi mais far yàlla dem na jox loxo ministre bi ne ko baal maax mais li ma jaaxal promoteur yi ñii dañuy ànd ak ministre bi ñi ànduñu ak ministre bi te ñoom ñoo bokk benn kuréel ñoom ñu ànd ak Matar Ba ak ñu ñàkk ànd ak Matar Ba ça fuuda Matar Ba mënuñoo yokk dara Matar Ba ay compétence am yàlla ko jox Macky Sall wóolu ko teg ko fi mu ñëw di doxal normal ku yaakaar ne nag mën nga kaa ñëw xajamal waxoo dëgg da ngay fen man Khadim maa ko wax Matar Ba ministre bu baax la barki Serigne Touba Mbacké mais dañuy gis Abdou Fall day liggéey trop sax dañuy gis Pape Abdou Fall kuréel bu mu jiite moom dafa dugg ci émission bu daan ni kat d'accorduñu tey li nga xam te moom la Bira Sène fa seen taxawal muy caution 1 million parce que am na xale yu ndaw yi ñoo xam te ñu ngi seen ginnaaw te amuñu doole mais xam nga caution mooy lan caution mooy nga joxe dara bàyyi fa 1 million soo tëggee combat ba pare ñu delloo la waaw mais loolu c'est parce que ku wóolu sa bopp bu ko def ku wóolu sa bopp demal def ko Pape Abdou Fall loolu mu wax xëy na xalaatam la nit ku baax la maa ngi koy nuyu en passage nit ku baax la loolu xalaatam la mais dafa am loo xamante ni bu la yàlla defee nga nekk njiit balaa nga cee wax da ngay jàkkaarloog ña nga war a waxal ba pare mais bul génn ci télé rek wax ndax Pape Abdou Fall lu mu mënti doon moom Matar Ba am na lu leen yàlla boole xam nga te Matar Ba naqar wala waxal yow yéen journalistes yéen a ma gën a xam Matar Ba neexuloo man ministère sport yi fi nekkoon yëpp defuñu fi dara dañ fi doon jaar rek di ñu exploité Matar Ba ngi nii boo amee ngénte mu ñëw bu mbër gaañoo mu faj waaye sëñ bi nañu waxal te dëgg nag quoi ku yokkul da ngaa wàññi Matar Ba mii ñaan xaw ma ne lu yàlla def ëllëg mais tey jii maa ngi ñaanal président Macky Sall tey nañu fi bàyyil Matar Ba rek yàlla defal ñu ko jàmm defal ñu ko mu nekkal suñu ministre xam nga bu ko fi jëlee na ko def premier ministre rek